سَلَامٌ قَوْلًا مِّن رَّبٍّ رَّحِيمٍ يا رب الكمال أيها كنا يا رب الجلال إن الخير كان هم الله بالمستوى ومن خير الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. نين ما بالنا دما خول ما ني كي dama xawul mané way dal sop ngeen ma guma len sop ndax lu bok lu bax len sop mo fi andi ndax pikine yi la nekkon yag na fi yorna fi ñeen fi kat yi ma ngi tuti suñu atene salamit sama serigne la sama soppé la baar bu fi ma tan ñew man ñu mako jël sama taxi diko doxal ay course lool ma nga ba benen auto bi ma am sax dama nak bu fekkene yalla dogal na yoono té gisumako muy sama rak mo ngoy tali ciendou mbeng ciendou wa ciendou sama baye lañ ko tuddé suñu ñaari baye bokk ndé ak baye manako heure bo féké na né gis na suñu assan mom ma koy doxal kursam boko gisum nak té yow nga yalla dogal nga gis ko nak dakaru da ya heure bo boko doxalé kursam mayna la sa versement na nek sa versement wa yalla dimuy ñen ci comme ni nga wax ni essence télé mag le keur bu ñu mbeng ma taxaw fa né ma ñew dar ko yiss xeyni ba ci ci fe ko dal ni nuyo mom nak ah señ bi ko ñu fi mom leg la fi ñu mané la ko na ba ndax am nga ay course yo dox yow mën wa am na ay course bëgg na dem fi ci xarit ci clubum bobu ci xefa mbacke wa mo doon jaay so ci marché say mbacke wa mané bëgg na faade man mané ko kon ciendu mom mo ab sama auto dem di jëli yéré ñu doon fi geejju waay waye bo fekke man nga do la ki wul bok mo ne xaar mo bu ñewé ma yobul ma wax dir yakamtu mo bu ñewé rek baax bu ñewé ma yegal ko mo ne waaw bi ma ko ci yabé ci télé mak bu ma tourné éco 6 yépp et nga pink pé mbéd mu génné daru khodos ben way daw da na ma señu sam man ko ah señ bi ké kat ni mi dawé da mëne son lool rek mo ne way dima man ko ah señ bi da ko dimuli mo ne dir dama baña yak sa liggéey mo ne ko dir bur man kay amul ben jaf jafé ni ko dal xamna ni waji ni mo ni wote ak ni ndawé mo daw aksi ndegam ju ndegam ñu nuyu ci alassalam dañu xam sa ni kekki wéy xamna ko no mu daal ni seigne alassalam mu ni ma la soxla won seigne alassalam ba mu daw mu ko ni ma la soxla won seigne alassalam ka wa lool lan la won mu ne ko da am lu ma la soxla won ma xamne ma yaakaar ni ma xamne kon xeyna da am lum kiyé sama digënté mom ba bëgg wacc may ko pour mu gisé Seigneur Assalam xam nga man wacc man mu jakkal ki Seigneur Assalam mo gëna ki Seigneur Assalam di wacc ndek ma wacc Seigneur Assalam ni nit ki sama fi bam dëgër né ma togal xamna limuy bëgg wax séda nga ci doon limuy bëgg wax séda nga ci doon ni sama tuggé yi Seigneur Assalam tiyé bam dëgër né ma togal xamna limuy bëgg wax séda nga ci doon ma dal di jubantuku ñeen mëne pigen bo tourné ci école 6 amna 70 bu néwon fofu ci bu 70 wala taxaw wa seigne mourad nak nakal seigne assane mané ko seigne mané ko sey ba nga wax ndax kum seigne assane néna ma do wacc duma wacc té yow soxna solo nga am jar na la doon set seigne assane waxal boku mën lu wacc sama moto man la limu li mourad yi mu nakal seigne assane ko lolou mo néwana deug limu wax sey rek nga ci doon ma dal di avancer ba ci ba tolok ba tolok asalan di ci wara taxaw mu ne ko waaw ndax dama am luma bëggoon ndax dama am sama soxna am naak mom doom bu dul ñeenti doom dal di juroom benn doom waaye ñepp jigéen lañ dama ci ba ñu wax ne waaye digënti doom dal la digënti ñeent la ak juroom benn ne ko waaye Seigne Assane ne ko waaye mënoo am góor am nga doomi jigéen waaye mënoo am góor mën ko wax dëgg amoom góor muneko lolo taxaju muneko legi nak muneko lolo dama bëggon la nga ma ki won kay muneko ah ya seigne Issa nako jaaron nga fi jaaron nak muneko nakal ni di seigne bi baye lolo seigne bi nako bala nga am li nga bëgg da nga wax ak ki fiñ jaar waji nakal muneko seigne bi muneko xam nga seigne Issa sa wax di ci delu gëna te man damay liggey waxal wala nga wacc sama tama dem liggey mu ne waaw dafa am sama benn xarit boo xam ne nii dañ ko mayoon jabar suy naa moom fukki at ak benn ba dugg fukki at ak ñaar muslam ëmbu yàqu léegi ma ne ko fekk avant loolu maa ko naan nan dem njaareem
sama serigne bu fa nek ma boole la ak mom hmm mo nan ko de ndax amna serigne bu may ñaanal amna lumay faté légui professeur bi na won principal ayon ci jigéen jaw professeur jaw la kiel té ya amna ci yakar bam démé ba yakar yi gisatu ko nak mu xey ci ben bis dal ni dal na wayi lak mo xon sé da fek waji jabal soxna xelu ko ndiki ba mi ndiki meu kaas meu mu dal na dreet dal ko lang ma dal do xam bañ dé la bëgg nu def ko tay waji dal di jël ci ñu ko lool di sourna dal di fek mu ko dédé ndax ndiki ina man sam banat agalé sa kaas bo fa ñu dem mu agalé kaasam mu ne waji sama ata ngi ni nan dem jaari nga yeen ko dédé nan dem akal ko kalimanso boba soxna doomu seigne assan salam bu mag ni fa la nek soxna mari salam nan fa dem buñ fa démé da bu fi seigne bi nekké dana ci xam da buñ démé nak degun fi ab yengal nu do ko dem yare bañ démé New York soxna ci nako ah ko bax ke da lan doon laaj ba xam gën nga xam ci dara ndax dañ ko soxla munako soxna mari nako ah gisaguma ko di waye deg na fi yengo te bo fi deg bu yengo bu ngone dana ñew ci keur mune kon nak wala ngi batale kon bu ñewé nga jappalé nu bu suba bu xey ñew fi mune ko wa mom comme deg na fi yengo fi lay fanans ñu la dem ñi pit ba ci suba suñu xey ñew ba ñewé dal di wax waye ne ko ki de sama xarit la da am ki wax si al salam ne ko net di ci gëñu mu borom baye ko mu wax waye na ko dama am soxna sey non fukki at ak ben da no nga dugg fukki at ak ñaar musnu am umbu bu yaq sey asen nako nga bëgg ci lan mëna ko mo bëgg ci kuma ñaana sey asen nako lolu da nañ ko sak ci sun borom mu ci defal mu bëgg waye da di mu ne am na waye nak da am lu muy dox waye da ne lox nak genn mas bi xaj bi mu da tek sey asen nako non do xewu non doxe won non mu dal tek seigne assane tal nako dan koy ñaan sun borom de te sun ko ñaané sun borom dan ko may waye na da am lu ci war lool mu ne ko lan la mu ne ko boko amé doom ci goor nga ci tablo man nga koy tuddé kenn ku ci top ku la neex tuddé koko waye na ko ah lool ko yom lool ko yom mak seigne assane nako man nga ko mu ne ko mu ne ko man nga ko mu ne ko mu ne ko man nga ko mu ne waaw mu ne waye tal man ko ya ko xade mu ne ko seigne bim ko seigne assane salam ngane le fim top lako seigne assane salam nako wer wi ñu dem wa ca top bu de na dem hopital da na am ba wer wo de bam ba ca top xam nga ci yoy jamono koko yor na auto keurum amna telephone kon kilifa la mu dadi ba wer wo dat bim ko xam ñu jotté mu dem liggey biñ ko waxe mu nako bis tangam lay bu yero lay am ki wéru ñu jëm wacha top ci lay commencé ci lay am diko wax ne ko nak ëmbu bétam warna sunu ci lay lolu ko seigne ibrahima seigne fiñ top orni ordu ëmbu bi mu bëgg am ordonnance du ko ci lay ba diko waxe bis bi mi ki ba bis bi am dom dama fatte wer bisu alkhairas la digeunte tisbar ak takusan lepp waja ngi bint ci seigne sax wax lepp mi ngi bint deug la bi nga xamene legi def nañ dem nañ dem ba wer di ki ba bis bi lolou comme wer yu mu jëmon wer ci kanam ba dat bobu jotté dal waye dem liggey mu la ndaw ci doccé ko dem and ak magam bu jigen dem recommandé bimu démé recommandé ci cercle nga oh jigen nga dé waye dem ak wér bi dé nga ñu waye jigen nga ñu jëssu tan waye liggéey ñu dal di comme dat bu ngi wax ga yi ñew bu liggéey ba ñew dal né waye ndaw ci ah yow dé dama bëgg ñu waxtaan mën nga ah yow comme da nga da no bokku leen wut ngay wut may wut digënté jikër ak jabar waru ñu ndubanté xam nga jigen mu dal am kess dal di reer seug dal seug mu ne ko dede wax mu ne ci nek nak mu ne ko demon na fe de ropo mandel de ndax maggi jigen di fofu la gëna min ndax fofu la na do mu ne ko demon na fa de ñen ñu lay jigen la mu ne ko mu ne ko ñu dem ba mu ëmb dem heure bu ko señ bi xal lim ko waxal dal mu koy daté heure bu accé mu xol muy non ba bis bi mi am dom
mu xey liggey nim liggeye ba yor yor mu woti ci keñ ci min dal mako wuyu monako ana soxna ci monako son ci gennu gennu monako gennu mona monako fu mu jëm monako ah waxumako doy da melni ku jëm ci kër sama digeen ci way tok tok ba mini di wajjo mu wat kër ga monako ñew monako ñew na monako ñew na way gi nan na dem monako gennat man monako andal monako sama guddigeen bi la andal monako fu mu jëm monako xamu fu mu jëm doy wittu woné ku jëm hôpital way yi tok continue ligéyam ba jili tisbar ba ñu lé tata tok ab dir tam tam ñew ci kër bi bam ñewé ñu nako ma nga ropé mandel ma dem ropé mandel bam démé da dugg ba garé otam boy yegg escalier rek tassé maggi da daw bu laxaso bañu bëgg andal daan noy tudi yalla muné ko lan la muné ko alhamdullilah rabbil alamin amna do muné ko lu am muné ko gor muné ko gor muné am waaw bu waxé do waji na yegg señ yassé nagul agalé agul yumul fofu di agalé mu dadi ma waji day dem muné ko agalé muné ko bima amé do muné def señ yamina agalé muné ko ah lolou ki da def wax muné ko dang ko wax de bay bes ngenté la ñew way yi ne fa ñuk suñu ayyul salam tuddu ko ab xaritam man nak boba dama mel dama dañ ma ki dama melni xoptal mo ne beurit nako dawor suñu ayyul salam manako barki serigne touba dawor mo ne ma manako barki serigne touba man cheikh fall billahi dawor sey asel dama ya ki manako dawor suñu lool lay ñu mo ne way da ne yag nak da top manako waxal ci top mu taxal ah suñu fek manako waxal ci top manako bam ko defé waye da fatou lim da fatou king fu tudde da fatou seigne assane nako du ci man ci sun borom boma defé noni ngay def boko munul xara ba man ko waye boko boma defé noni boma wari noni non la sun borom defay waye nako duma ko def waye boba am bo mun ñent ñu jigen amna juroom benn jigen dama ci bañ wax ni ñent la fekk juroom benn la wala juroom benn waye ñom ñaara len ci la munako ban amna ay jigen seigne assane am nga njabot gu jigen waye munu am goor munako seigne assane salam nako bo ci bo nango munako talal la seen loxo nango nga munako seigne assane nako nango bami ñet yoon seigne assane salam nako ki mu fekk mu ngi xaw seigne assane ci ki sama gënaaw la nek ni seigne assane mom tu mo sama kanam rek tok mu dadi talal loxo ni fekk bo ma ngi yul pen giroy baram yi ben lalu sa bon seigne assane salam suma amé dom di wor tudelo mon ko waxatal mon ko seigne assane salam suma amé dom di wor tudelo mon ko waxatal bamuy giroy ma won nak ni gessu fek seigne assane salam na lu tare na lu wax bam ko bam ke bam baxé giroy yon seigne assane salam nakol bankal sa loxo sun borom nangono bankal sa loxo sun borom nangono est ce que do continuer dem mu ñaanal ko ñu dal di continuer doga dem keur ki bo li ci dess moy ben bis la xey dimanche sama soxna ñew ba ngay dekkon ci tali mo mu ñu no ah yow seigne assane salam ngelay laaj man ko kay la seigne assane salam ñew mu ñu bismillah mu jëjë waaw kay la seigne assane salam ñew mu ñu ah ma nga fa def ñu ngelay laaj mu dal di jog dal di dox dal di ñew mom ma ngi yaakaar ne sax comme dimanche te kër dama fekk ma jox sama auto ma am ki woon ma di ni deewu ma la lol mune ma ma ñew dal lu nuyu mom mu dal ne ma tay de da am lu ma bëgg man nga am na man ma ma dal nuyu mom ray bi tok ci ta mune ma xam nga lu ma bëgg tay man nga am na na bëgg de nga tudde ma doom man ka ma tudde doom na ma dal de da ko waaw waye dama nako wax non rek mu dem ba dess wat man na war na ma digeunte war na ma wer mu ñew mu ne ma lama la waxon ba fatte wo man ko dele fatte wo mu ma nam ko defal de man ko na ko def mu dess wat ba mi ñettel yoon mu ne ma ah man daal ñew man ko waaw bu soobe yalla boko mu ne bu lu ne bu soobe yalla boko dul won am duma la ko wax boko dul won am duma la ko wax man kay dangol mané man ni deugën ko ne dang man ko inshallah suma fatu mu ne ma do fi fatu dank am te do fi far
nang mo ko tudde man ko dal ko tudde ma togu yak may deko may nako manako señ bi manaka manaka may tam de amna lo xamni suma ci amé ndigal laaj lako manama laaj nako manako dama bëggona xam sama aw bi mo koy jur wala sama sona si so ndaw si mo ko bes bi mo koy seet jo koy jur mune den bir yak manema duma ne la aw bi koy jur duma ne la ñaare bi koy jur duma ne la keneen ki ñew koy jur kero téré bima bindal mo ngamako bindal ci jaay kat soobo ni la tok ni la comme li ngeen wax na gi waye man ni la tok ni la taato ni di xol ci ki bi di bind wax de yalla bima bari xawma ci xala wala kasi ci lam bind wax mu jox mako ne mo bo demé wutal nangam bo le ko mom bu amé dom nga ki bind demé yalla dogal ma jox ko sama soxna parce que bo dama yakana dafa ëmb dafa ma xam dafa ëmb moy jox ko ko lam yor na day ndege momu ndege keneen kay ñew kam wax mom la wara xalaw taw munema neena ma tam li ma la sant manama sa dom ji manama ni ma jakarlo yow la jakarlo mom ni ma jakarlo yow manama non la jakarlo mom mang koy nangol mané rek man ko gis inshallah so mo ma doyu faatu dara lo jotté nang ko man ko na la ko tuddé 2004 la mo tuddé koko mané man bo ma ko amé tam yaa yi la lay sante mané mo bu maté dal alquran nang ko dal nang ko jangal alquran bu maté julli ne ko na julli bu maté wor ne ko na wor baye li ci dess sun borom nanam ci tanama ci defal li mo bëgg yalla dogal bam maté jang dugal na ko jang na may bayam man ci nelo seigne fallu ci la jëkati sédi alquran bobu waccu mo waye nak bo minna manako nak sa turu no la jappalé nga mana mokal alquran minna alquran way motul mo mu mokal wa mom tarina alhamdullilah ba magal gi ñu wess ñetti kamel la wacc man ko nak orof ñay neena ku yok ci re yok miñ kon at mu ne dama daan def na dama at mu ne dama koy wacc kamel yewet dama na saxal nga wacc kamel ba daaw ñu ne la wa señ mi ne la wacc nga bi nga wacc man la doto jang ben kamel ñaari kamel ngay jang kon nak ren tari nga comme tari nga da nga jang ñatt mu jang mu wacc ñetti kamel mu wacc ñaar ñu doga ñew mak si asan mo wax di xam señ seigne bi mo fi an din ki la bari lol wax deug yalla bude problème corbi dama ko jël diko yobbu baram ñu dem do ko ko wagnu ñu ag fenn mu dal nema ni nema tege manam tege sa tang defal nak ma dem dang mu seigne bi ne ni di xol dama ag fenn mu nema ni ma taxaw mu xol dama ñu nema ni ma da defal ba ñewé ba ma garé ba dem bay ko fim tok ni ma dem dess wat ñu fekk beut yi naan soté ndox bare nga xamna day na ki bu yoré ni bu ko tégué ni boko wañé sax ndox ngeen boko wañé nak wa señ li gaaw nañu sa gaawani lu gaaw ni man man ko and xam nga foy dem man wa adam dama na ganem dakar way na abdullah baye nga man ko dédé mëno kon nañ tok ci kanam nako wa manako heure bu nappé rek auto ma ngi gaar ñu tok fa lu mara wala ñaar waxtu wala ñaar waxtu man mu ñu neuma mu da dem man nga ndoto mi na mu da dem ndoto bi mo taalé auto bi dem ba usul la néma wané lu nga doon wax dé wané lu sun borom mo won or bu bari or bu won nak manam du kiy mom waye bari waye bu ak rafetay bi mom yem mom la yem motax ma xolal nema suma fekkone dama ko xol ben yon du ma def dara waye nema ko xolal bam dem bi mo ñu kuma xolal ndax bari way bi tax ma xolal motax bi sama bëdi moma def ni dina lu ko sun borom wal buma xolé ben yon du ko def dara waye bo xolaté nak or bari ay xor bi mo ko tax te inshallah mo ci amé ndigal ay lu ñu xam mo ndo Allahu Akbar. Ayyuhal-kamal, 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 ayyuhal
سَلَامٌ قَوْلًا مِّن رَّبٍّ رَّحِيمٍ.